ba léegi lii alquran muy alquranul karim ñun ñépp a ko am ku ci nekk na xool yàlla mu ngi waxtaan ak ñun yàlla nag di ñu ci wax pour ñu yeewu pour ñu mën a dund dee dugg aljanna ci yërmande borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla dugal aljanna ñun ñëpp dellul kon ubbil alquran boo ko mënee liir nga ubbi nga liir boo ko mënul keneen liiral la ko boo ko mënee firil boo ko mënul keneen firil la ko mën nga ko def en français wala ñu liiral la ko traduiral la ko demal ca suratul baqara mooy la vache nga dem ci aaya 165 dem aaya 165 ba aaya 167 yàlla di ñu wax luy xew bés pénc mooy la fay xew subhanallah wala yunabbi'uka nag mislu xabiir kenn mënu la nettali bés pénc raw ni la ko yàlla nettalee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla di ñu wax bés pénc la fay xew coow li mooy ñooñu dekkoon ci kaw suuf bañoon jaamu yàlla subhanallah di toppoon ay nit teg leen place yàlla wala ay mbindeef teg leen place yàlla wala sax teg leen subhanallah au-dessus d'Allah yowmal qiyaama ñooñu dañuy xuloo di xeex coow li ne kur ñii naan yeneen yoon nañ leen topp yeneen yoon nañ leen jox xaalis yeneen yoon nañ ñëw jébbalu yeneen yoon nañ def lii yeneen yoon ñeene ñun dew digaluñ leen woon doon ñuy coow li di kii ku ci nekk mu ngoog yeneen ñu ne woon bu ñu julli bu ñu woor di ngeen ñu fi dimbali yàlla ne bés boobu nag da leen di boole ñoom ñëpp jël leen sànni leen yóbbu safara yàlla nañ ci yàlla musal waxuma ko de du sama wax alquranul karim mu ngi nii soo weddee demal ci alquran ca suratul baqara aaya 165 nañuy firil nit ñi waxu yàlla alquran nañ koy firil nit ñi demal verset 165 yow xoolal ko sa bopp ba verset 166 verset 167 nga xool li ci yàlla wax man dinaa la liiral rek mais résumé naa la mbir mi am ñoo xam dañuy jël ay mbindeef teg leen ci place yàlla waaye nag dëgg-dëgg julli ñi ñoom yàlla la ñuy teg ci kaw lépp au-dessus de tout mooy allahu akbar yàlla ñu gën a bëgg lépp waaye yàlla wax ñu après yowmal xiyaama la ciy xew xeex bi ba finalement ñu mujjee leen yóbbu leen safara yàlla nañ ci yàlla musal kon nañu yeewu yàlla borom la du morom subhanallah waxu yàlla du soppeeku loi yi nekk ci biir bàmmeel ak bés penc bokku ñoog ñun suñu loi yi fii de mayante fit naxante folklore fecc woy caaxaan déedéet yàlla xamul yàlla xoolu lool de kuy sa yaay kuy sa papa foo juddoo ban dëkk non non yàlla lu muy xool mooy est-ce que li nga doon def dëppoo na ak alquran ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeex na tàq mu loolu mooy yoonu aljanna lu dul loolu rek caaxaan la safara la lay yóbbe du sama waxu yàlla la ubbil alquran suratul baqara aaya 165 167 am na yeneen aaya mais dama la ci jëlal rek ñaar yi déglul yow nag nga xool lu muy firi yàlla mu ne baana a'uudu billahi mina shaytaan rajim wa min annaasi man yattaxidu min duni llahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah waaye ñi gëm yàlla moom yàlla rek bu ñu tiitee yàlla bu ñu jàqee yàlla bu ñu sonnee yàlla bu ñu feebaree yàlla duñ dem ci seetkat gisaanekat du ñu dem ci kenn duñ sujootal mbindeef duñ sujootal nit du ñu ñaan ku dee du ñu déedéet yàlla rek doy na leen yàlla rek def lu ñu war a def wakkiirlu ci yàlla walladina amanu ashaddu hubban lillah walaw yara alladina zalamu id yarawna alazaba anna alquwata lillahi jamia allahu akbar pouvoir yàlla rek a ko yor yàlla rek a mën allahu akbar allahu akbar wa anna allaha shadidul azab yàlla nee na mbugal bi dafa tarde waxu yàlla du caaxaan du fo yàlla nee na ku bokkaale dee ci bokkaale doo mës a dugg aljanna safara ngay sax sa jëf yu baax yëpp perte nga ko kon moytu leen nañu moytu dem ci njabarkat seetkat sàndikatu petaaw waxu yàlla du caaxaan wallahi waxu yàlla du fo yàlla nee na mbugal dafa tarde mbugal safara yàlla mu ne subhanallah wa anna allah shadidul adab mu ne yowmal qiyaama nag dóor dàqe yi wa id tabarra alladina tubiu ñooñ ñu daan topp di dàq di mooy di daw di làqatu subhanallah di moytu ñooñu daan leen topp ñooñ doon la wax naan waa yow daal
bul julli bul woor dina dóor dàq yi subhanallah. xoolal lu muy firi du sama wax alquran la ubbil nga xool suratul baqara ma répété aya 165 ñëw 167 wa id tabarra alladina tubi'u min alladina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab subhanallah wa qala alladina اتبعوا لو أن لنا كرة subhanallah ñi daan toppe naan cey bu ñu mënoon delluwaat ci àdduna nax ngeen ñu ba ñu fàtte alquran ak sunna nax ngeen ñu ba ñu fàtte jaamu yàlla cey bu ñu mënaan delluwaat ñuy rëccu mais c'est trop tard avant nag ñu fa yegg alquran moo ñuy wax de yàllaay wax ak ñun wa qala alladina اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا سبحان الله كذلك يريهم الله أعمالهم yàlla wan ku ci nekk say jëf ñi daan topp ak ñi daan toppaate waaye yàlla wan leen ban jëf كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات